bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay def baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye ma ñëw di fa sëlli ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag le mercredi 15 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal ndajem CNG bi course hippique bu Sénégal bi nga xam ne ñi ngi ko doon daje démb ci hôtel Ngor Jaaraama wala boog ña nga fa doon daje ñi nga xam ne ñoom ñoo fa doon daje bokk na ci nga xam ne ay chroniqueur lañ nekk ci course hippique bu Sénégal ak ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy toog ci plateau yi ñooñee ñëpp gis nañ leen fa ak ki nga xam ne moom moo yor wàllu engagement yi ñaar ñooñee kenn ki moom mooy Doudou ak Brice ak ki nga xam ne moom moo di Pape Diaw ñoom ñooñu daal def nañ liggéey bu am solo gannaaw bi nga xam ne engagé nañ fas yi ba pare jël nañ liste yooyu yëpp enveloppé ko jël ko dem yóbbu ko ca fa nga xam ne mooy machine bi ko war a tàppee bu ko defee tey jii mu daal di génn ba ñu distribuer ko ba kenn ku ci nekk man ca jot sa wàll xam fas wu nekk fa muy daw en tout cas li wér te wóor moom crack adulte yi ñoom ñooñee nekk nañ ñaar fukki fas ñoom ñooñu daal gis nañ ne course la doon boo xam ne course bu ubbeeku bu neex a neex lay doon gis nañ ci 3 ans yi gis nañ ci ay groupe 2 gis nañ ci ay C ak i B en tout cas ay ndaanaan dong ci dugg gis nañ IDB université Dakar bu bu professeur Sakhir Thiam ñoom ñooñee juróom-ñett lañ ci amoon ñoo taxawoon ci point bi nga xam ne ñoom ñoo amoon qualification waaye ñoom ñooñee juróom rek lañ mën a dugal bàyyi ñeneen ñett ñi nga xam ne qualifié nañ waaye dugaluñ leen bañ paree ci boobu dem ci Kiri Lamba Faar bu Omar Ba Junior ñoom ñooñee gis nañ ne ñoom ñett lañ amoon ci point qualification bi nga xam ne moom ñooñu lañ qualifié waaye ñoom gis nañ ci suppléant yi mujj nañ ci amaat yeneen ñett muy juróom benn ñoom ñooñee moom la ñu dugal en tout cas li wér te wóor moom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci des di écrit bi nga xam ne moom mooy écrit cuit bu Sangalkam ñoom ñooñee gis nañ ne daal ñu daal ci qualifié naaru góor ak benn point de 3 ans kon ñoom gis nañ ne ñoom it ñett leen ca dugal écrit kër Mapata Ndiouk ñoom ñoo ne granderie yi gis nañ ne ñoom it ñu daal ci dugal ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ ci dugal benn bi bee la beneen bi 3 ans la beneen bi ci des di Moubarak di crack adulte di naaru góor en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne course boo xam ne course bu neex lay doon Thiès benn dëkk ñaari gaar ki nga xam ne moom la ñu dugal moom moo di yëgul buur di point de 3 ans daanaan dëgg man 3 ans yi man ay moromam keneen ki nga xam ne moom la àndal ca xeex bu mu war ko ci wéccali moom moo di adjudant moomee daal moom lañ gis ne moom moo taxaw pour ñëw daal di ànd ak moom dëggal boppam xeexle ko ca xeex boobee en tout cas li wér te wóor moom course bi daal course la boo xam ne daal ñëpp a ngi koy bàyyi xel lu ne mën na ci am bu ku man di raw du surprise ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ci dugg duñu ay yaar fus ay mbiifa foori dugg ñi ca ñëf ci dugg ñëpp dañoo liggéey ba am ko am seen fekk qualification ñëw taxaw ci point qualification bi qualifié ñëw war a dëggal seen bopp jongante ci li nga xam ne moom moo di Grand Prix Open ku wax lii wax lee wax la ci des en tout cas li wér te wóor moom course bi daal dana nekk course boo xam ne course bu ñëpp bàyyi xel lay doon course bi nga xam ne moom moo di course mbappat di course province ñoom ñooñee tamit am nañ ci seen bisu bopp ñoom ñooñee woo nañ leen ca mooy ci àjjuma ji nga xam ci samedi bi nga xam ne moom mooy ubbi course yi moom ci lañ leen koy ubbil ñoom ñooñee di course province ñu daal ci amal seen catégorie yu am solo ñoom ñooñee daal kenn laaju leen benn engagement waaye danañ ca dawal buñ paree danañ am luñ mën a yóbbu seen kër fii lañu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. gens yi takk nañu Cheikh Wade waaye kuy njëkk a raw gars yi génn nañu. gars yi génn nañu 3 ans yi génn nañu. box yi amul maal 3 ans yi génn nañ ko sa peex. jërëjëf Baye Cheikh. Lam Toro moo génn waaye maa ngi seen ki nga xamante ne si moo di yëgul buur wala Mama Soda Diaw. Mama Soda Diaw moo ne 2e position waaye yëgul buur mi ngi noonu en 3e position waaye ki nga xamante ne si moo génn moo di ki nga xam ne moo di Lam Toro ko sa mbay peeku. Lam Toro moo génn gis naa Mama Soda Diaw ak yëgul buur ànd nañ waaye yëgul buur nag Baye Cheikh teel naa dëggal si boppam. teel naa dëggal boppam bi box yi génnee ki ñu ko jox mooy Amar Ba box yi biñ ko tijjee amul benn maal Lam Toro daa teel a dëggal boppam waaye Mama Soda Diaw ak ki nga xamante ni mooy yëgul buur Babacar Mar dañoo taxaw sikkinu ko gaa yaa ngi noonu toll na ci tournalu bi nga xam ni fa lañ teg box yu njëkk yi ñëw nañ ñoom ñaar ànd nañ doon benn fas ki nga xamante ni mooy yëgul buur ak Lam Toro. jërëjëf Baye Cheikh ki nga xam ne mooy yëgul buur ak Lam Toro ñu ngi noonu ànd ndeysaan di tournalu professeur Sakhir Thiam waaye maa ngi seen ki nga xam ne moo di li ngeen ngoon a jeex mu ne en 3e position waaye ki nga xamante ne si moo nekk en 4e position nekk ci diggante ki nga xamante ne si moo di ki nga xamante ni moo di Mama Soda Diaw ak ki nga xamante ne si moo di yëgul buur gi génn yëgul buur génn en 2e position Lam Toro en 3e position li ngeen ngoon a jeex ñëw na dal ci kawam waaye xale gis na ko en 4e position waaye ba léegi yi nga ak yëgul buur moo nekk ci kanam Baye Cheikh. duma sa morom yàpp ki ngay waxal la defal lu mu mënul duma sa morom yàpp ki ngay waxal la defal lu mu mënul ilimaan ji génn na jëwriñ bi génn na ki nga xamante ni mooy yëgul buur nii la ko daan defee ko sa peex yëgul buur jàpp naa ni mooy njëkk a raw ci box yi nga xam ne moom la Omar Ba aussi. yëgul buur baadoo la jàpp naa ni mooy njëkk a raw te moo raw ci box yi Omar Ba aussi indi. parce que Omar Ba indi waaw écurie Maxtuma ci ñëkk raw loolu kenn musu koo gis nag loolu kenn musu ko dégg yëgul buur nga naan di ñëw mi ngi tekki si mi ngi tekki si
moo leen man moo leen man du seen morom. Koso moo leen man de. moo leen man de. Koso moo leen man de. moo leen man waaye Lam Tooro ñëw na tamit en deuxième position xale en troisième position en quatrième position li ngeen gën a jéy. waaye Mamadou nanu ki nga xamante ni. mooy ki nga xamante ni mooy Mam Penda bu Omar Bao Junior mu ñëw quatrième position xare ak Lam Tooro danoo daanandoo si tableau bi. ki nga xamante ni mooy quatrième bi di Linguère Ngoné Dieye ak Mam Penda danoo daanandoo ci tableau bi numéro 10 bi ñëw na di Adja Dado. oh li l'histoire la tiendra Babacar Mar ki nga xamante ni mooy yëgul buur